di assister entraînement Mame Gor Ndiaye yan témoignage nga ñu mën a defal ci suñu mag waaw di ko jaal àdduna ba pare di ko jaal ñëpp di ko jaal axlu làmb tamit waaw di ko jaale Sénégal di ko jaal ñu suñu bopp suñu maam la woon suñu maam bu baax waaw maam bu nekkoon référence waaw maam boo xam ne dafa bëggoon ay sëtam bëggoon xale trop waaw suñu maam la daal waaw suñu maam la ñun ñëpp. ban jàngat nga ñu mën a defal ci vie étant champion retraité nekk fii nit ñi di jël ci moom référence en tant que mbër. waaw man moom chaque jour rek leen laa jël si moom muy diine l'islam ak Seydou Djamil waaw ñun bu ñu xamee Seydou Djamil ñun moom moo tax ñu xam Seydou Djamil moom moo tax ñu taxee di bàkk Seydou Djamil xol yëpp ay tooy xol yëpp ay féex di ko ñaar rek fu mu jëm waaw yàlla na suuf ayof si kawam si barke yonent bi. ni mu génnee àddina coow li xawoon bari démb ñu ni lacrymogène yi moo tax mu génn àddina rent bi bari ci façon bi mu génne àddina aussi ban jàngat ngay def ci yow. waaw di ñaan rek suuf ayof si kawam moo tax instant bi dëdd na ba pare doomu aadama bu dëddoo ñaan rek la yittewoo di ñaan yàlla na suuf ayof si kawam si barke yonent bi. alors Ada ginnaaw bañ la jàllee ki nga xam ne moom mooy suñu wajur bi Mame Gor daa ngeen gisante bu ngeen daan gisante yan kàddu lan la daan dénk. waaw moom saa bu nga gisee nag daf may ñaanal mooy ñëw toog si tànk mu ñaanal ma moom ñëpp lay ñaanal di ñaan rek yàlla na suuf si kawam moom ñëpp lay ñaanal mbër yëpp képp ku ñëw si ay tànkam da lay ñaanal loolu moom dama koy seedal ñëpp lay ñaanal moom damay dawal ba sama oto ba si bundu kër gi taxaw gaare wàcc si tànkam mu ñaanal ma war ma dem. boo daan am combat bu la jaaxal da ngay dem ci moom mu conseil la ñaanal la wala. waaw daf may ñaanal ñaanal gi mooy conseil mooy lépp waaw ñaan mooy lépp waaw daf may ñaanal bàyyi ma dem te du ma demee yàlla dafa may ndam di ñaan rek suñu borom yàlla suuf oyof si kawam si barke yonent bi. lan ngeen mujj waxtaanee. ñaanal rek moom ñaanal rek saa ma wàccee bu ma gaaree sama oto dem naa mu ñaanal ma waaw mu ñaanal ma soññu ma nag waaw soññu ma. jaajëf kontaan nañ jaajëf merci jaajëf. jaajëf waay kontaan nañ jaajëf. waaw mais sëñ Mountakha nee na. waaw sëñ Béthio nee na. sëñ Béthio nee na. Allo. Acca mbër.
jërëjëf mbokki RFM man léegi balaa may jël rek bu xaas groupe ba pare ne mun naa jël gaa ci ne waaw defal loolu yow yaa ngi ci armée yi wóor vocal mais maa ngi gudd armée yi yow grand parti mooy dugg sax ko amul daase comme ci buntu ngay am buntu ko ñëpp am billahi taxi moom nen day génn quoi da lay bëkk de yaluma dara yaa ngi nii gis nga oto yi ñu ngi nii gaare ah bu dee loolu arrangé ko rek desu doo kii balaa muy dal sa kaw di la yàqal xamal lii ndax oto yi gaare wu mais mu bañ la yàqal rek xam rek garaawul kii yow rek après moo gën muy dal sa kaw ngay génn doo ko gis may ko lool rek non bu ko déglu yow ñun déglu ñu dafa bari wax lii parquet du gis nga oto yi dañu dafa bari wax dara rek ba ñaaral ñu ko gaay tous la jël boo ko laalee ma rayal tet yow wax ci ñetti wax jël numéro bu dee da ngay réew maa gën a réew saa daa mujj réer ndeysaan ba tey rek mbokki internet yi ci armée yu Yoff yi ñu nekkee di armée jullit yi Mame Gorgui Ndiaye di ab champion ancien gloire boo xamante ne béy na waaram ci wàllu sport boobu ñuy wax wàllu làmb ñi ki démb rek mu génn àdduna tey nag la ñu ko doon taxaw ca juma ba nga xamante ne moo nekk ca Fass fa mu dëkkee waaye ba ñu ca noppee rek dañu ko andi fii ci sëgi jullit yi di armée yu Yoff fas yéene ko fi jébbal boromam nag mbooloo mu takko ñëw ñoo ko gunge ànd ak moom dugg nañu nag yàgg na mel na ni nag ñu ngi génnaat noppi nañu denc nañu góor gi ba noppi ñu ngi noonu di wàññeeku di dellusiwaat moom Mame Gorgui Ndiaye ñu andi ko ci këram bu njëkk gu mujj daal di koy jébbal borom bi subhanahu wa taala ñu di ko ñaanal yàlla suuf oyof lool ci kawam yàlla yërëm ko te jéggal ko xaare ko ci àjjana yi gën a kawe bi jaaxi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam champion boobu di Mame Gorgui Ndiaye barakel fere ndeysaan ñu ngi noonu ñi nga xamante ne ñoo ko fi doon andi indi nañ ko ba ci këram gu mujj daal di koy denc ña nga noonu nag di génnaat ngir rek delluwaat ci